asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sakk ci yéen. ginnaaw loolu nag bala ñoo tàmbali ñoo ngi sakk ci yow mbokk mi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné. loolu dana bokk ci li nga xam ne dinañu yokk doole dinañu dolli courage ba ñu gën a taaral liggéey bi. seen bi nag xam ngeen ne bokk na ci li ko tax a jug mooy fexe ñu bëree bëri mën a liir alxuraan bu baax a baax a baax. bu ñu waxee mën a liir alxuraan nag ñëpp ci mën a dugg. moo xam foo mën a bokk tariix boo mën a bokk yow daal boo def julli rek mën nga cee jariñu bu baax a baax a baax. boo defee ab julli rek mën nga cee jariñu bu baax a baax te dégg wolof itam ci làkk wolof lañ koy def. kon daal ku ko topp incha allahu di nga mën a liir bu baax. mën a liir buñ ko waxee nag mooy lépp loo soxla ci alxuraan pour jàng ko rek. boo ibbee téere bi di nga ko mën a jàng te leen jàngal itam yenn saar yi nga xam ne moo nekk ci suuf naka noonu itam képp koo xam ne mën nga liir boo gisee lu mel ne xasida yu Sëriñ Tuubaa yi ñun ay murid lañ wala bokk foo mën a bokk ci seeni mbind di bindum arab loo xam ne maas nañ ko boo gisee mën koo jàng ndax xam ngeen ne sa réew yi moom sunu mag ñi fi nekk ñëpp ay mag yu baax lañ yoo xam ne yàgg nañ ci def ay ñaan ay awraat muy ay wér ay istixfaar wala lu mën a doon yoo xam ne yu baax lay nekk yu jëriñ yooyu nag bëri na ci yoo xam ne pour nga mën koo liir faaw da ngay mën a liir alxuraan ndax mën a liir alxuraan la ñuy wax boo li ñuy wax ci fer ijji boo ko mënee rek lépp loo gisati da nga ko mën a liir lépp loo gisati da nga ko mën a liir kon jubluwaay bi mooy fexe ba Sénégal gi ñëpp mën a liir alxuraan kon mbokk bi yow mi nga xam ne yàlla def na mën a goo liir boo ko yittewoo incha allah di nga mën a liir ñoo ngi leen ci soññ di leen ci encouragé itam ngeen góorgóorlu ci xam ne téere bi yàlla bi téere bu màgg màgg la bu kawee kawe la téere bu foor a foor la boo xam ne képp kii ab jullit rek warteef la ci yow nga mën koo jàng ndax xam ngeen ne mën koo jàng mooy waral nit ki xam saar yi nga xam ne moom lay jullee mu mën koo jàng lu mel ne Fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin ak saar yi nga xam ne moo nekk saar yi ci suuf muy ay Ixlaas Falaq Naas Tabbat Idaa Jaa xeet yooyu yëpp boo mënti lii doo ko mën a jàng te bokk na ci warteef murid bi nag moom mooy ab jullit bi waxtu wu ne muy jàng alxuraan bu baax. kon jubluwaay bi mooy téere bi yàlla bi borom bi subhaanahu wa taala téere bu mag bu tedd bi ñëpp mën koo jàng loolu daal mooy jubluwaay bi kon ñu ngi ci soñ ñëpp di wax ne nag fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné ci ndax mooy tax lépp lu ñu dugal rek nga teel koo jot. yow mi bëgg a jàng itam benn sart rek lañ rek mooy njàng moom njàng à distance la ci internet lay jaare charte bi rek mooy lépp loo jàng nga jéem koo xam jéem ko pratiquer ba lu ñu weesu rek weesu ko loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñuy sant ñëpp képp koo xam ne liñ jàngale am na lu ci leer boo ñu bindee incha allah dañ la ko gën a leeral jërë ngeen jëf.